salaamaaleykum kon ñu wéyal ak yéen ba tey ci sun programme pàcc biñ tudde waxtaane borom Touba ñu koy sukkandikoo ci ñetti téere yi di al minanul baaxil xadim an nafaxaatul miskiya fi siira al mbakiya ak irwa un nadim nga xam ne xaaj buñ def tey rek bu ëllëgee xaaj bam nuróol ci beneen téere moom la ñu indi bu ëllëgee tamit ñu indiwaat même xaaj ba la ko beneen téere indee nga xam ne buñ paree histoire sëñ Touba li ci nekk ci ñetti téere yi yépp te ñu ñoo xam ne dundoon nañ ak moom mu yar leen bu soobee yàlla lépp da nga ko xam incha allah kon suñ ñaari xaaj yi wala ñett yi weesu ñu ngi ko sukkandikoon ci téereb sëñ Basiru bi tudd Minanul Baaxil Xadim tey nag ñi ngi wéyal ak yéen ci téere sëñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana bi mu tudd Irwa un Nadim ba tey ñu nekk ci jafe-jafe yi nga xam ne moom la amoon digganteem ak tubaab yeeg yenn ci buur yeeg ak yu demee noonu kon bala ñu cee dugg sax danañ xaw a leeral tuuti leer na ci taalibe yi nga xam ne ñooy ñi njëkk a ànd ak moom kon diir bi nga xamee ne sëriñ bi moo aw nitam ñu ngi leen di mettital di leen génne seeni kër di leen jaxaseeg tubaab yeeg buur yi nga xam ne jamono yooyu way na lu bari ci wàllu xam-xam ci wàllu tagg yonent sallallahu alayhi wasallam ci wàllu tasawuf jamono yooyu nag ci la yar murid yu bari am na ci ñoo xam ne ni yar na leen ba gërëm leen seexal leen loolu nag bokk na ca maam Cheikh Ibrahima Fall bokk ci ñi mag ci murid sadiq yi moom nag sëriñ Touba moo ko mage ñetti at ci zahir ndax sëriñ bi mi ngi gane àdduna 1852 maam Cheikh Ibrahima Fall mi ngi gane àdduna 1855 bi sëriñ bi làqoo ba mu am ñetti at ci li génn àdduna moom maam Cheikh Ibrahima Fall muy atum 1930 sëriñ Touba tërbiyee na ko lu mat ñetti at bokk na ci taalibe yi njëkk a jébbalu ci ku baax ki nekkoon murid sadiq bu bëggoon sëriñ Touba lool saxoon ci diggu liggéeyal guddi ak bëccëg ñam fa nekkaloon wegoon ko lool ormaaloon ko lool joxoon ko cër nga xam ne sax bu ñuy joxe misaal ci sellal def te yàlla tax ak pastéef bu kawe daanaka ci moom nga koy joxe ndax sa sëñ Basiru wax na ci Minanul Baaxil Xadim ne maanaam daal ci wàllu pastéef ak yéene ju sell bu sëriñ Touba jàllee daanaka mën nga ko caa boole bokk na ci ñi nga xam ne yaroon na leen ba gërëm leen seexal leen Cheikh Ibrahima Sarr ñun gën koo xam ci sëñ Ibrahima Sarr Njaañ sëñ Ibrahima Sarr Njaañ moom nag nekkoon aarif billahi di doomi sëriñ Malick Sarr moom mi ngi gane àdduna 1267 ci gàddaay gi maanaam tolloog 1851 ci atum tubaab nga xam ne moo magee ku baax ki lu mat benn at ci zahir mi ngi génn àdduna atum 1918 nekkoon murid sadiq bokkoon ci ñi njëkk ànd ak sëriñ Touba saxoon ci di liggéeyal sëriñ Touba ba sëriñ Touba gërëm ko ba bind ko lii ñuy bëgg a wax min abdillahi taala alganiyi bihi han kulli ma siwa ahmad ibnu muhammad ibnu habibillah ila al aqi zaki wal muridi radiyi wal qillil wafiyi ibrahima al ansari mujibuha an yakuna fi xazmika wa yaqinika annana radina anka ridan la suxta bahdahu ولذا قلت من البسيط جزاك يا قل إبراهيم مولاك خير الجزاء ومنى داريك أولاك فاعلم بأنك عندي ذو رضا أبدا وذاك ربحك في الدنيا وأخراك فدم على الصدق والإخلاص مجتهدا في السر والجهر كي تنمو مزاياك mu ne lii mi ngi jóge ci jaamu yàlla bi nga xam ne soxlawul lu dul boroomam turam di Ahmad doomi Muhammad di maam Mor Anta Sali doomi Habiballah di maam Balla jëm ci mbokk mi nga xam ne mbokk mu muus la te ñaw murid bi nga xam ne ku ma gërëm la xarit bi nga xam ne ku matal kóllëre la di Ibrahima Sarr Njaañ li waral ma lay bind lii nag mooy na la wóor ne gërëm naa la gërëm goo xam duma la mereeti ba mukk looloo tax ma way yi jële ko ci baxru basit ne yow sama xarit di Ibrahima Sarr sa boroom yàlla na la fay ngeen ji fay te lépp li nga bëgg àdduna ak àllaaxira yàlla na la ko jox na nga xam ne gërëm naa la ba faw te gërëm gii ma la gërëm nag mooy sa bénéfice àdduna mooy sa bénéfice àllaaxira li ma lay gërëm tamit nag na nga sax ci dëggal ak sellal looy def yàlla tax
te na nga ci farlu ci lu nëbb ak ci lu feeñ. lii kat boo ko defee say mérite mooy maanaam li ngay am te sa moroom du ko am day dolli ko rek. bokk na ci ñooñi nga xam ne tamit gërëm woon na leen ba seexal leen kuñ naan maam Cheikh Anta Mbàkke di Cheikh Sidiyal Muxtaar moo ko Sëriñ Tuubaa ñoo bokk benn waajuru góor di Maam Mor Anta Sali. moom maam Cheikh Anta mi ngi gane àdduna 1285 ci gàddaay gi, génn àdduna 1359 ci gàddaay gi, maanaam ci atum tubaab mi ngi gane àdduna 1868 génn àdduna 1941. ci atum wasachin di 1306 ci gàddaay gi dëppoog 1888 ci la ko Sëriñ Tuubaa jox dëkkam bi mu tudde woon Daaru Salaam, muy dëkk bi nga xam ne moom la njëkk a sanc. te booba maam Cheikh Anta mi ngi am 20 fukki at ak benn. bokkoon na ci murit saadix yi nga xam ne dañoo jeexoon tàkk ci bëgg Sëriñ Tuubaa, yaatu woon ab dënn lool, rafetoon ab xol lool, tabe woon lool, baaxoon lool, nga xam ne bu daa joxe da ngay jàpp ni kii moom rëglul ak ñàkk ndax tab. bokk na ci murit yooyu nga xam ne sëriñ bi yaroon na leen ba gërëm leen ba seexal leen Cheikh Adama Guèye. Cheikh Adama Guèye mi ngi gane àdduna 1844, nga xam ne daanaka xaw naa mage ku baax ki lu mat juróom-ñetti at. mi ngi génn àdduna 1897. moom ci dongay Maam Mor Anta Sali ci la bokkoon, nga xam ne ca daara lañ doon jànge. mooy ki nga xam ne moo njëkk a jaayanteeg Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasul sallallahu alayhi wa sallam. kon moom bi sëriñ bi demee Gabon ba am 2 at ci la génn àdduna. Sëriñ Tuubaa bindoon na ko ndénkaani bi ma ngi koy wax ne haada wa yaa aadamu yaa muriidu in kunta nuura rabbina turiidu fadum ala ibadati rrahmaani wala takun min aabidi niswaani kun mutaannisan bi rabbika al ajib waltamis ridwanahu takun najib wa dum ala al ixlaasi wal mujahada bin nafsi dëhran fatanaal al faida. mu ne ko ba lii weesoo yow Adama Guèye yow murid bi boo bëggee leeruk sunu borom na nga sax ci jaamu yàlla miy aj yërëm bépp mbindeef ci àdduna te rekk bul bokk ci ñi nga xam ne dañuy jaamu jigéen. na ngay wétlikoo sa borom mi nga xam ne mooy ku kiimaane ki te na ngay sàkku ngërëmam. boo ko defee da nga bokk ci ñi nga xam ne ñu tànnu lañ. te na nga sax ci sellal say jëf te yàlla rek tax tey jihaatante sa bakkan diirub jamono. loolu de boo ko defee da nga ci jële njariñ. mu nekkoon koo xam dafa ràññikoon lool ci ak baax ak pastif bu kawe ak jeex tàkk ci bëgg Sëriñ Tuubaa, nga xam ne jamono yi sëñ bi dem Gabon ci tukkeem bi ci la génn àdduna. ñu denc ko ca Mbàkke Kajoor, bàmmeelam ma nga fa ñu koy ziyaare. bokk na ci mag ñooñu Cheikh Hassan Ndiaye. Cheikh Hassan Ndiaye nag ñu gën koo xam ci sëriñ Daaru Hassan Ndiaye, nekkoon aarif billaahi di jaamukatu yàlla. mi ngi gane àdduna 1858, nga xam ne sëriñ bi mage na ko juróom-benn at. mi ngi génn àdduna 1924, jamono yi nga xam sëriñ bi mi ngi njaareem. bokkoon na nag ci tànneefi ñi nga xam ne ñoo àndoon ak Sëriñ Tuubaa. bokkoon na ci ñi ci dàqa jaamu yàlla. Sëriñ Basiiru sax ma ngay wax ne moom daal bokkoon na ci gaa yu baax yi nga xam ne dañoo dëkke woor, dëkke taxaw guddi, fonkoon alxuraan lool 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 lool, bari woon lu muy beru lool te bari woon ay taalibe lool. bokk na ci ñi nga xam ne ñoo njëkk a topp Sëriñ Tuubaa. dund na ak Sëriñ Tuubaa lu ëpp 4 fukki at. Sëriñ Tuubaa tamit bind na ko lii ne ko jazaaka rabbuka fi daarayni yaa xasanu xayran bi jaahi alladi min najlihi alxasanu xata taxuuda alladi tarju wa ta'muluhu mimman lahu xat badal kitmaanu wal alanu fa alam bi anni raadin anka mutalibun an jaaka alfawzu min mawlaaka wal mikanu fala tazal fi tuqaa warshdi mujtahidan kay laa yulaaqiyaka al isyaanu wal fitanu. yow Daaru Asan Njaay suñu boroom yàlla na la fay ci àdduna ak àllaaxira yiw ci daraja yonente bi nga xam ne bokk na ci ay sëtam Seydina Hasan.
yàlla na la fay ba li nga bëgg lépp wala li nga yaakaar lépp ci yàlla mi nga xam ne dara nëbbul ci moom nga am ko. na nga xam ne daal gërëm naa la te maa ngi lay sàkkul ci yàlla texe ak i daraja. li ma lay gërëm tamit maa ngi lay dénk bul deñ di farlu ci ragal yàlla, bul deñ di farlu ci ak njub ngir moy ak fitna teggi la bañ a dajeek yow ak ñu mel ni ñii ñëpp ci ñu munta tudd. kon nag ñu ñëw ci sancub Daaru Salaam ak Tuuba ak Daaru Salaam nag sëriñ bi da leen a fonkoon lool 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 lool. daana wax ni li tax mu gën a bëgg Daaru Salaam ak Tuuba ci laneen mooy yéene ju sell jim leen sance. ndax ñëwu fi ngir topp cosaani maam, ñëwu fi ngir wër ay tool wala ngir wër fu mu mën a sàmm ak juróom, waaye dafay ñëwoon dong ngir jaamu yàlla kese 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 te yàlla digal ko boole ci tànnal ko lii tax Tuuba ak Daaru Salaam gënal ko beneen dëkk. kon bi nga xamee ne mi mu nekkee Mbàkke nga xam ne nit ñi doon nañ ko lor, ay gaay yu baax sax ak i kàccoor ñëpp maase di ko lor, ci la gàddaay nag dem ba ca penku Mbàkke Bawol mu daal di fay sanc ab dëkk tudde ko Daaru Salaam. nga xam ne Daaru Salaam mooy dëkk bi nga xam ne moom la njëkk a sanc ci atum Dasachin di 1304 ci gàddaay gi, dëppoog 1886 ci atum tubaab. Daaru Salaam googu nag fi la seexeele lu bari ci magi muridi. ginnaaw ba nag ci la may dëkk ba maam Cheikh Anta ci atum Wasachin di 1888 ginnaaw bi mu sancee dëkk ñaareelu dëkkam bi di Touba. ginnaaw bi nag ci njëlbeenu atum Dasachin di 1886 ca weeru safar wa ngir daal gis na ne ñi mu àndal ñi ñu waxoon ci gaa yu baax yeeg kàccoor yi yépp ñu ngi leen gën a lor, fa la nekk ab lu mat daanaka lu jege at. maanaam yëf yi dox lool, ñim àndoon ak moom gën a booloo, gën a ànd, mbooloo yi di ñëw wërsëg yi di dottiku mel ne ab taw. nga xam ne daal jamono yooyu di njëlbeenug atum Wasachin di 1886 ci weeru safar wa te la dem Daaru Salaam, daanaka am na fa lu tolloog at. xam mujj daal moom kiimaan la ci bëri mbooloo ak daanaka ni mu ko bëggee woon muy dox lool. ginnaaw bi nag ci la dem ca kanamu Daaru Salaam ca penku ba ca càmmooñ, daanaka lu tolloog juróom wala juróom-ñetti kilomètre daal di fay sanc dëkk bu ñu wax Touba nag ma ngi ko sanc ca mujjug atum Hasachin di 1305 ci gàddaay gi, dëppoog 1888 mu yóbbu fa njaboot ga. Touba nag mi ngi soree Dakar 200 kilomètres, mi ngi nekk ci penku Ndakaaru 200 kilomètres diggante ak Ndakaaru. mooy ñaareelu dëkk boo xam ne nii comme niñ ko waxee woon Serigne Touba sanc na ko. nga xam ne at moomu ca la fa nekk ba ca korite ci atum Baysachin di 1312 ci gàddaay gi, dëppoog 1895 ci atum tubaab. ca la fa jóge nag daal di dem fi ñu naan Mbàkke Bari. nga xam ne dëkk bi Touba sax mujj na fi mu ne jamono yi ne moo topp ci capitalu Sénégal bi ñuy wax Ndakaaru ci wàllu dëkkuwaay ak wàllu koom-koom.
kon ci la dem daal di sanci Touba ci jamono jooj ñu la wax. sëriñ Basiiru nee na sunu sëriñ di ñaareelu xalifa sëriñ Touba di sëriñ Fàllu wax na ko ne ko sëriñ Moodu Moustapha nga xam ne mooy taawub sëriñ bi njëkk nekk xalifaam. sëñ Basiiru nee na sëñ Fàllu wax na ma ne ma sëñ Moodu Moustapha mi ngi ganee àdduna Daaru Salaam guddig àjjuma fukki fan ak benn ci weeru tamxarit ci atum wasachin di 1306 ci gàddaay gi dëppook 1888. loolu nag njëkk sëriñ bi di dem Touba ndax nee nañ mi ngi dem Touba ci jumaada saaniya. sëriñ Modou Moustapha moom nag comme niñ ko waxee mi ngi gane àdduna 1888 ci gàddaay gi génn àdduna 1945 bokkoon ci borom xam-xam yi nga xam ne ñu bari woon xam-xam lañ te daa ko jëfe nekkoon wali wu baax rafetoon xol lool nekkoon royteef ci wàllu sàmm wàllu ragal yàlla wàllu dëddu ak jikko yu rafet. mooy ki nga xam ne moo njëkk yanu raaya bi nga xam ne bi sëriñ bi génnee àdduna moo njëkk a tàmbali jumaay Touba. mooy ki nga xam ne tamit moo indi raay bi nga xam ne moo loolu doon jàppandal ngir ñu mën a tabax jumaa ji. mën nañoo wax ne daal yoonu murit bu nekkoon ab nen moo ko téye ba dara sikku ci. kooku mooy sëñ Modou Moussa kon li sëñ Basiir wax ngoon mooy sëñ Fàllu nee na ko sëñ Modou Moustapha mi ngi ganee àdduna Daaru Salaam guddig àjjuma fukki fan ak benn ci weeru tamxarit xaama wasachin di 1306 ci gàddaay gi dëppoog 1888. ci guddu Kazu Rajab nag ñaar fukki fan ak juróom-ñaar ya ci la sëriñ Fàllu gane àdduna nga xam ne ñoom ñaar ñi ngi magante juróom benn weer ak juróom-ñaari fan. yàlla na suñu borom barkeel leen ñoom ñaar ñëpp. gannaaw ba nag ca la sëriñ Mouhamadou Lamine Baara seen rakk nga xam ne moo bokk ak sëñ Modou Moustapha wenn waajuru góor ak wenn waajuru jigéen ci la gane àdduna. sëñ Baara nag mi ngi gane àdduna 1891 génn àdduna 1936 ku bari woon xam-xam la baaxoon lool ak wilaayaam ñëpp d'accordoon ci bari wooni karaama lool. seen waajuru jigéen mi ngi tuddoon soxna Aminta Lo. bari na lum taalif nag bokk na ca lam taalif Munawwirul Bunyaan Safinatul Abraar Saadatul Axyaar Tibbul Fuaad Dalilul Xaa'ir fi gaybati Cheikh fil Jazair ak yeneen ak yeneen. kon sëriñ bi nekk na Touba léeg-léeg mu fàddu kenn du ko gis muy dem ak a dikk léegi-léegi mu nekk Daarul Minan léegi-léegi mu nekk Daarul Rahman léegi-léegi mu nekk Daarul Xuddus. Daarul Minan nag kenn leen na ci këri Touba yi la woon booba nga xam ne sëriñ bi ngoon la fa daa ñëw toog fa ba guddi mu dem fanaani Touba. Daaru Rahman tamit ci yenn ci kër yi la woon moo nekkoon kër gi mu daa ganale lenn ci kilifa yi rawatina boroom xam-xam yi nga xam ne jóge woon nañ gànnaar moo tax ñu ko daa wax daaru naar ay daaru shanaqita. am na geneen kër gu ñu doon wax daarul Xuddus moom tamit ci yenn ci kër yi la moom daanaka dafa daa dem ngir diyaaleeg boroomam ak bind xasida yi ak dafa xalwaam bu siiw boobee ci atum baysachin 1312 1895 njëkk muy dem ci géej gi foofu la ko defe woon. nga xam ne fa la sëriñ bi ne nga xam ne fa la daanaka lu bari tamit xewe digganteem ak ñim àndal ci
ci xeeti di leen tërbiya di leen yéege ci suñu boroom ak di leen jàngal ci ay taalif niki noonu tamit ci la doon duggalanteeg gaa yu baax yi ak buur yi nga xam ne daanañ xëccoog moom ngir di ko fiire ngir seen nguur gi yooyu yépp ca Tuubaa googu xewe na fa waaye ànd ak lépp daal yëf yépp tubaarikal la lépp awoo yoon taalibe yi ñépp maase woon ànd jamono june mbooloo mi di dolliku di dolliku di dolliku nga xam ne kum ci yeewi nga dem yaraat ñeneen gindiwaat ñeneen nii la yëf yi demee bañ yóbbu ko Gabon di alxaybatu albahriya léegi nag ñu ñëw ci sanc gi mu sanc Jolof ci ak njëlbeen ak lan moo ko waral loolu tax ñu ne Jolof ci ak njëlbeen ndax sëriñ bi njëkk naa nekk Jolof kon nekk na fa ñaari yoon bu njëkk ba mooy njëkk muy dem ca géej gi baneen bi mooy ginnaaw bi mu jógee ci géej gi muy Ceyeen Jolof loolu tax sëñ Bachiru wax ne sëriñ Mbàkke Buso di sunu sëriñ di doomi nijaay sëriñ bi ndax sëñ Buso bi mooy waajuram nee na li waral sëriñ bi sanci Jolof mooy nit ñi biñ bëree Tuubaa murit yu bari denc soxna ñu bari ña nekkoon ci dëkk yi ñëw Tuubaa ànd ak seeni waa kër jaxasoog ñi nga xam ne da leen doon yar fekk nekkutoon li mu bëgg ndax daa bëggoon a beroog ñoom di leen jàngal di leen xamal di leen yar sëriñ bi nag loolu tiis ci moom lool ñaari xeet yi daal jaxasoo giñ jaxasoo te bokkuñ loolu tiis ci moom lool jaxasoo giñ jaxasoo ñeneen ñoo xam ne bokkuñ li ñu wut tiis ci moom lool boole ko nga xam ne jamono yooyu tamit sëriñ bi daa bëggoon lool aji ziyaare ji yonte bi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne ñépp ñi ko jege daane leen ko wax nga xam ne daana ko wax mbokkam mii nga xam ne ku ko jegewoon la di maam Cerno Ibrahim daana ko wax xëy na sax léeg-léeg ngay laaj ne waaw lu tax sëriñ bi ajuut li ñu lay tontu mooy sëriñ bi ajut waaye yéene woon na ko lool diirug ak dundam nga xam ne ci xasidaam daana ko way lu bëree bëri di wane sopp gim sopp dem màkk dem ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam lu mel ne li muy wax ne wa huwa alladi ayqa jismi an ziyaratihi lakin lisaani lahu kal xalbi zawaaru arju bi rahmatihi almuhdaati sayidina zawri madinatahu daar arrayaxini daarun mata ma yadurha zairun li hudan yasad hiya daaru daarul xaq wa diini mu ne yonente bi mooy ki nga xam ne sama yaram gàllankoor nañ ko ba mënu ko ziyaare waaye sama làmmiñ ab sama xol faaw bés bu set jamono ju ne mi ngi koy ziyaare maa ngi yaakaar ci darajey yërmande yàlla ji nga xam ne dañu ko jox muy yonente bi sallallahu alayhi wasallam maa ngi yaakaar ziyaare dëkkam boobu di madinatul munawwara ndax kat madina dëkk la boo xam ne saa boo ko ziyaaree ngir ak njub da nga xam ne mooy kërug dëgg mooy kërug diini am na faneen fu mu wax ne yaa rabbi zawral bayti wal madina ziyaaratan hanir riya masuna yow suñ boroom yàlla nga ma may ma ziyaare kaaba ga ak madinatul munawwara ziyaare boo xam ne ni daray ngisal amu ci am na faneen fu mu wax naan warzuqni al yawma bihi sakina wal turinil kaabata wal madina maa ngi lay ñaan ci dara ji yonte bi yàlla nga ma may dalu xol te nga wan ma kaaba ga te nga wan ma madina munawwara am na faneen fu mu wax ne yaa laytani xad zurtuhu bi jasadi ka xaatiri atta yuzila awadi aka neexoon
ma ziyaare ko moom yonent sallallahu alayhi wasallam ci sama yaram ni ma koy siyaaree ci samam xel ak sama xol ba lépp li dëngoon ci man suñu borom deñal ko. yaminu rabbiya liqaa'uhu ahab ilayya min mil'i buyuti dahab. maa ngi giñ ci sama borom ne dajeeg yonent sallallahu alayhi wasallam dem Madina ziyaare ko moo ma gënal ñu jalal ma ba mu fees dell sama kër yi ak woor. kon sëñ Mbàkke Buso kon ci lim doon wax noonu jaxasoo gi yeneen ñi jóge ci dëkk yi ñëw jaxasoog taalib yi mi doon yar tiisoon noonu ci moom lool boole kook tiis wi mu amoon ci bëgg a ziyaare ji yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. sëriñ Basiiru ne lenn ci taalibe yi gànnaar yi bokk ci waa Daymaan dañ koy wax Muhammad ibnu Hamd al Abhami yi wax na ma ne ma ci at moomee di xaama bay sachin di 1895 sëriñ bi wax na ko ca Tuubaa ne ko ndax namm nga Màkka ak Madina mu ne ko waaw namm naa ko de mu ne ko waaw loolu nu may def ba dem fa. sëriñ bi ne ko demal gànnaar nga waaji ci mujjantelu at mi nga dikk ñu ànd dem Màkka. ma dem di waaj toppatoo sama njaboot far li yàlla dogal ko ñu yóbbu ko Gabon ci atum 1895. xam naa ñu yemandi foofu ci suñ fukkeelu xaaj ci 10e partie ci jafe-jafe yi nga xam ne sëriñ moom la amoon a tubaab bi ak xat-xat yi njëkk natt yi di ñëw. tey nag ñu sukkandikoon ko ci téere sëriñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana bi mu tuddee Irwaa'u Nadim ki leen ko doon defal di seen mbokk Baye Dame Mbaye doomi sëriñ Xaadim Mbaye Touba Longoor. jërë ngeen jëf.